ñun defalun yàlla dara lu tax ñu am fi yow dara yàlla xanaa sa sutura lépp nga jox Seex Saaliw aqi mindeef yaa ko matal aqi boromam jaa asal ku mel ni kii nag amatul kenn la Seex Saaliw daawuñu dégg ay waxam mus la bere leen ni jëfam moo dàqa jëf ku yàlla am ci jamono moom Saaliw ma wax la moom lam njëkk a wax jox leen ma ndaw ñi ma tabax la Seexi Bamba daa tabax jama ñaman mi Saaliw seytaane tiit ba dawi xel ngir xam ni kii nar naa rawal bépp jullit bu jamonoon diine ji le Saaliw xaaral ma jóg wettali ko big aki daa sante ko saal moom mi ma daa solakaleel ba mujj faaf may ma ngërëm xaaral ma jóg wettali ko big aki daa sante ko saal moom mi ma daa solakaleel ba mujj faaf may ma ngërëm ku bootu woon roggandi ko ci waawi kii mbaa tuddu saal li dee ci àddina ndamam war na ko sante ko gërëm. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit mbokki taalibe yi mbokki dongoy Serigne Saliou yi mbokki soppee Serigne Saliou ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni tey jii talaata ñi ngi ànd ak suñuy jëwriñ sëñ Cheikh Diaw sëñ Abibulahi Bousso ak Serigne Fallou mii nga xamante ni moom la ñu boole mu ñëw war ñëwoon tool yi ak sëñ Xaadim Lo ñu ngi leen di wax ni tey ñëw agsi woon nañ fii si tool yi doo leen xoolal tool yi nga xamante ni mooy tool yi daaray Lagan daaray Lagan nag daara la joo xamante ni xëy na suñu Abib bu ñëwee dina si gën a leeral ay leeral si cosaan waaye képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu te bëgg a xam lu gën a leer si mbir mi ñu ngi lay wax ne la nga doxantu ba site bi ñuy wax Xelcom Net soo demee lépp loo xamante ni moo aju si programme liggéey bi ak lu fa gën a yaatu rek di nga ko fa xam mel nañ dañeen jox sëñ Abib bu kàddu gi mu leeral lan mooy wàccaay wi tax ñu ñëw fi tey suñ noppee jox sëñ Fallou mi nga xamante ni moom lañ fekk si mu dalal ñu macha allah di ko sant baax baax ginnaaw bi ñu nuyoo ko sant Serigne Cheikh mu Serigne Sall di ko ñaan ak yàggam fi loolu te wér di sant tamit mboolem koo xamante ni yaa ngi aju sa Xelcom Daaru Manaan te féeri Touba ak mboolem fa ko waay nekkee tamit fàttewuñ benn yoon ñi nga xamante nii tamit dañuy jóge si barab yu fasantikoo di ñëw di ànd nañu kon ñu ngi leen di woo si liggéey di leen fàttaliwaat date bi le 25 la dajeeg àllarba kon sëñ Abib ñu ngi leen di laaj ba xam yéen nan ngeen waajalee tool yi ba tax tey mu mel ni da ngeen a déplacé wu à distance ñëw xool si liggéey bi kon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen di siyaare di jiital nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne nii mooy njiitu yoonu murid wépp di ci tegal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne nii mooy yaakaar képp ko aju ci sëriñ Saliou Mbacke di suñu buntu ci sëriñ Touba. ginnaaw loolu nag dañoo jotoon ndigal ci suñu jëwriñ sëriñ Saliou Sow mu jox ndigal sëriñ Mamor ñu ñëw fii seet ci tool yi ak liggéey bi ndax wàccaay wi ndax mbirkat balaa nga caa tukki dem da ngaa war a dem xool yi ba xam la ca aju ak la ca xew lépp ndax nga mën ko waaj bu baax a baax a baax mu mel ni nag maa ngi ànd ak sëriñ Cheikh Diaw sëriñ Saliou Thiam sëriñ Khadim Lo ak sëriñ Fallou ñaan mi ànd ak sëriñ Cheikh naa Jaxate ñëwoon seet ci bërëb bi ci ndigalu kilifa yépp nag xanaa di xam ne bërëb bi ñu di Lagan daa bokk ci bërëb yi nga xam ne ni bërëb yu Serigne Touba fonkoon la yebaloon fi Cheikh Issa Diène waaye fekk na booba baatin ba dëgg-dëgg mooy Serigne Saliou moo fi war a ñëw bi yàlla ko Cheikh Issa ñëw ba fii ba lii man ma ne ko ba mu jàll ba njenne waaye bi nga xam ne ni borom bërëb bi ñëw na muy Serigne Touba moo waxoon Cheikh Issa demal Lagan ma fekk la fa ak la gën mooy Serigne Saliou ndax fee Cheikh Issa nekk mooy bërëbam fii moo nekkoon bërëb bi Serigne Touba waroon ñëw fekk si ko fi wettale ko fii mu nekk bërëb boo xam ne Serigne Saliou si mujjëm man naroon naa joxe daara yi saw yëpp waaye danoon Lagan moom duma ko joxe ndax daa am loxo la ca xew mu nekk bërëb bu yéeme bërëb bu doy waar waaye li ci am solo rek ci woote gi mooy ñoo xam ne képp koo xam da nga ne bu fi Serigne Saliou nekkoon su wootee du ma wuute que Serigne Cheikh woote nga wuute kon la ngay wax du dëgg ci yow ndax ku nekk ak sa bàyyi ne sa taawu bàyyi ne bu sama bàyyi bu fi nekkoon naa def nangam sa taawu bàyyi ne fi defoo ko kon la ngay wax du dëgg ci yow kon nag tey fu waay mën a nekk ngay xarit wala ngay soppe da nga yaakaar Serigne Touba ndax tool yi de tool yi Serigne Touba la ku fi ñëw jàpp ne keneen ngay liggéeyal ko du Serigne Touba mën ngaa toog sa kër
te xam ne fii lu fa waay fàggu am ko fi lu fa waay am ko fi. moo ne de Serigne Touba bi muy jaayante ak yonent bi gisul fuñ ne ko fi la yonent bi daan tëdd gisul fuñ ne ko kër gi la yonent bi dëkkoon gisul fi lenn dafa xam ne suuf si ci la yonent bi doon dox asamaan si moo ko tiim mu jaayanteeg moom liggéeyi ko ba am ci yonent bi loo xam ne kenn amu ko. kon ku bëgg a am ni Serigne Touba am da ngay yegg yàlla fi Serigne Touba yegg yàlla ku fa mënta yegg yàlla mënoo ko am loolu jombe la. kon na yitte la ak pas-pas nañ ci jox yitte bu mat sëkk te jaayanteeg Serigne bi bu mat sëkk te xam ne ñun de ginnaaw bu ñu amee jàmm ginnaaw yàlla Serigne Touba tax kon nañ liggéeyal Serigne Touba ba fa suñ kàttan yem ba fa suñ doole yem. Serigne Saliou de kere ba may wàccee noonu na ma am murid du wàcc day soppi liggéey rek am murid tànk mi ngi dund daa war di liggéey ndax borom alal yi yori milliards saa yu ñu xëy di ñaan yàlla lu seen milliards yokkoo kon nag lu baax du doy liggéeyal naa doomi suñ Tuubaa war na ma ginnaaw doy na amul fenn ndax ëllëg yow xiyaam de ku fa dem da nga rëccu moo xam nga nekkoon ci lu baax da nga rëccu moo xam nga nekkoon ci lu bon da nga rëccu boo nekkoon ci lu baax da nga ne su ma yëgoon yokk lu baax la ma doon def. kon nag mbokk yi ñu ngi leen di woo di leen soññ bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw. waaw xam naa rek di dolli woote bi rek di yaatal ku mel ni sëñ Ahmadou Ndiaye tox Fuuta ca Saloum di suñu mbokku donga am mbooloo mu bari mu fay àndal di ñëw ñu ngi ko ci woo bu baax te di ko soññi mu gën a takku te laxasuwaay bu baax a baax di woo waa Njenne mel ni sëñ Abdou Ngom daa mel ni moo ne ca bopp ba ñu ngi koy soññ bu baax ni moom mbooloo mi muy àndal te nga xam ne ren moom liggéey bi demee na noo xam ne kee bu loo daan waajal nga waaj ko bu baax a baax ñu ngi koy soññ bu baax di soññ Serigne Mor Dia ak Serigne Ibrahima Diouf Thiès ak mbooloo ma ñuy àndal ndax ñoom it ñëpp ci liggéey bi la ñu bokk ndax ay dong lañ comme ñun waaye dafa am mbooloo mu boote seen ginnaaw ñu ngi woo sëñ mu seen Ndula moom it ci ñun la bokk waaye dafa am mbooloo mu bari mu koy topp mu war a ànd ak moom ñëw sëñ Cheikh Mbacké Dioli moom it ñu ngi koy woo di ko soññ bu baax a baax ak mbooloo mi dana àndal ñu ngi woo it waa bitim réew waa diaspora bi ku nga xam ne ñoom xëy na ñëw gi seen jëmm mënu yombut waaye nag seen jëf mi ngi ñëw si njiital sëñ Koso Ndiaye ak sëriñ Baye Mourou Touré muy ñu baax ñu am passif ñoo xam ne nii ak ñu wax sëñ Abdou Sall ak sëriñ Ibrahima Seck daanaka su ma tuddee ñi nga xam ne ñu njiitu jotaay ba rek tuddaal nañ ñëpp ñu ngi leen di woot di leen soññ ci yenn jëf yi ñu daan jëf ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax te xam ne fii lu fi waay def defaloo ko kenn Serigne Touba nga ko defal saa yoo jox yéene ne Serigne Touba laa jox loxo ba ko tàllal jël ko moo xam mu sant Mbàkke moo xam mu sant Buso defal ne jàpp na ci loxob Serigne Touba nga ko teg loolu rek mooy li ci am solo ñu ngi leen di soññ bu baax di leen jaajëfal te xam ne ñu ngi rafetlu seen jëf waxtu wu nekk mi ngi egsi ñu ngi koy gis bu wér a wér te ndimbal la it bu baax a baax ci ñu ngi koy jox ndax fii bërëb bi dara xeebuñu ko fi ndax lépp fi war a am waaw lu jëm ci wàllu togg ga lu jëm ci wàllu gasoil ba lu jëm ci wàllu oto ya saako yeeg lépp lu ñuy jënd la dara nekkul loo xam ne lu ñuy may la te lépp nag ñoo koy volontaire di ko def ngir yàlla jëmmi Serigne Touba kon nag képp ku ñëw ànd ñu ngi jëmmi Serigne Touba xamal ne defaloo ñu ko Serigne Touba nga ko defal kon nag ñu ngi leen di soññ di leen jaajëfal di ñaan yàlla suñu borom defal ñu dëgg saadeex ñu liggéey ñu suñu borom nangul ñu liggéey bi barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Habib kàddu yi macha allah am na solo lool kon mbokk yi ni ñu leen ko waxee noonu rek seen site bii di Xelcom Net moo doxoon woon ba Lagane tey doon leen jëlal ni ñu war a waajee liggéey bi ngir mbir moom boo fa jëmee day baax nga xam wàccaay wa nga koy waajee ngir boo fa demee doo fa am dara lu la mën a jaaxal day mel na képp kuy dem si xare rek te xare ba ñor la da ngaa war a yóbbaale say ngànnaay kon day mel bu ñu jógee foofu dañuy àgg sëñ Fallou mi nga xamante ni sëñ Fallou ñaan moom lañ si fekk si bi ñëwee jëruñ ji boole ñoo moom mu wër la ñu tool yi si wërin wu mucc si ayib wan ñu tool yi teel bu ne mu leeral ñu ko xëy na moom bu ñu àggee dinañu wax ñoom ñaata ton lañ jiwoon ak li nga xamante ne moom mooy gën a doon suñ njëriñ daal kon sëñ Fallou bisimilah si kàddu gi. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi dugal sama magi taalibe yi ma taxawal nii ak taxawaay bi xëy na yellul ci man sax waaye maa leen koy dogal ngant bu baax a baax di siyaar képp koo ci xamante ni mi ngi teewlu liggéey bii nii ci def di la ñaanal tawfeex ak taysir di jiital ci siyaar bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou di ci teg suñu jëwriñ Serigne Khalil Lo ak ñi mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bépp ci barab bi ci Daaray Lagane ñuy dogal ngant nag wax xëy na yàlla natooguñu ko taxul ñu mën ko lool waaye wax ndigal la te ndigal moom aw santam mooy jëfe bu déew tur
loolu waral faaw ñu nabi ci rek ak donte lott nañ ci xëy na ñun bokkuñu ci ñi mag ci barab bi waaye bokk nañ ci ñi am lu ñuy lif ci barab bi kon xëy na it ñu ngi woon ci leneen waaye biñ génnee rek doon dox ay yital lañ ñëw yam ci yéen ñu boole ñu mën a wër tool yi xëy na am na luñ ci xam nag ñu fas yéene ko leeral mooy daaree Lagan moom xëy na bu dee tool yi gerte yi ñeenti tool a ngi fi ñeenti tool yi moom tool bu ci nekk juróom-benni jëwriñ ñoo ko bokk yu jiite nekk juróom-benni jëwriñ yu nekk am nañ benn jëwriñ bu leen jiite ñooñu am nañ benn tracteur bu ñuy liggéey tool bu ci nekk nag bay nañ fa lu tollu total bi boo ko boolee lépp xam naa du sori 15 tonnes moom lañ bay tool yi nag xëy na xaw naa waroog tool yi daaw ya ndax tool yi daaw ya mel na ni nji mi dañ cee xawoon a yéex lool ba gerte gi xawoon a woyof ngooñ mi dese woon a ñor loolu nag mel na ni xaw naa safaan bi moo am ren tool yi xaw naa am ñax waaye nag moom gerte gi rafet na lool te it bu dee ak dolliku moom ren ji la gën a bari kon xëy na dañ ciy dégg ni lu waaye waajoon daaw daal moom da koy war a gën a waaj ren rek nga xam ni nam demoon daaw xëy na mën na koo bañ a demee ren waaw jotaguñ ndigalul bàcc nag moom waaye ndax daaw jéeg yaakaar naa ñu ñoo ko jotoon waaye daaw xëy na mbokki taalibe yi ñoo ko def waaye ren ji tamit moom naaf nañ ba noppi incha allah le 25 lañ wax ni mooy liggéey bi ñaan suñu borom dogal ñu àgg ci ak jàmm rek waaye soñe bi mooy waaj bu baax a baax ndax mbir moom doo ko jox sa waay da nga koy jox waayam waaye liggéey bi moom waayam lañ ko jox ndax buñ nit ci loxoy Serigne Saliou Mbacké nga jaaroon moom xanaa leneen la ñuy wax waaye du mbàddali moom waaw loolu moom soññee lay doon rek waaye nekkul am njàngale moo ci am ndax na ko Serigne Saliou doon defee rek noonu la ko Serigne Cheikh di defee liggéey bi moom benn la mbàccum gerte moom kenn du ko jàngal waa ko Serigne Saliou liggéey bu gerte ñi ñuy tuddee soppe yi ñooñu xëy na du ñëpp ñoom miin liggéey bi ni ko donga yi miine ñu fexe bañ tasaaroo ci biir donga yi nga xamante ni ñoom miin nañ liggéey bu baax a baax ñu bañ di beru di dox seen liggéey boobu xëy na ñoom dañu am yéene ak yitte woo mbir mi jëf si baax ji mën nañ ko defee noo xam ne xëy na jàpp nañ ni ngeen ko war a defee waaye fekk ni du dégg mbir ma noonu ndax moom am naw yoon naaf buñu bàcc ba noppi da nga ñëw nga xool pàkk bi fa mu nekkoon nga for ko ba mu set am na wet gooy taxawee tamit boo yëkkatee gerte gi ngooñ mi daa am fu mu war a dem gerte gi am fu mu war a dem léegi bu fekkee di da ngaa ñëw ba ca kanamu naaf ba nga taxaw fa di jëri mel na ni gerte gi dana dem waaye fa gerte gay dal ngooñ mi dafay dal man ngaa nopp ba jël fee ngooñ jël fee gerte waaye boo ñëwaatoon jëriwaat ngooñ mi gerte gu bari dana ci génn loolu nag ñi yàlla dogal ñu xam liggéey bu baax a baax jamono Serigne Saliou ba léegi moom ab donga moom kenn du ko jàngal ni muy jëree fexe ba jaxasoog ñi ñuy wax sopp yi nga xam ne maanaam mii ne wuñ ko noonu léegi moom loolu dana ci am tawfeex bu baax a baax a baax ñoo ngi dogal ngant nag bu baax di wax ni dañ ñu fay yebal waaye matewuñ ko matewuñ ko te it doon naa dégg ci benn mag mu ni liggéeyu Serigne Saliou moom li ci ëpp a def mooy ñàkk a fas loolu ñu ngi koy fàttali dinañ ko wax ak neen lu ci waaye di tàmbali na nga fas dinañ ci fas léegi bëgg ni mu ni lépp la attan ma ko wax moom dani ci Serigne Saliou la ko dégg waaw loolu la ma wax dani ne Serigne Saliou di leen daan wax naan leen liggéey bi nekkul ni da ngay tàmbali rek fas de nee na waxtu woo xëyee ak loo mën di def mu ni bu dee ndeq mi boo ñëwee da ngaa war a fas booy tàmbalee naaf boo ñëwee da nga war a fas booy bàcc boo ñëwee da nga war a fas kon yéen xëy na liggéey bi ci mbàcc lay tàmbalee ci yéen bàyyi xel loolu rek di fas li ñu bëgg ni ginnaaw attan na lépp moom bu ñu tàmbalee bàcc ñu fas bu ñu jëree ñu fas bu ñu roñ gerte bu ñu fas te sellal pas-pas yi ñaan suñu borom defal leen tawfeex defal ñu ko di sàkku nag ngeen defal ñu ay tawfeex ñu am ngërëm yu sell yi ngeen am yéen dëgg yàlla waaw sant nañ baax dogal leen ngant nag ci kàddu yi ne xëy na xaw naa dëng lool ñoo ngi tudd baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Fallou kàddu yi ëppoon naa bañ a jàllale kon mbokk yi ni leen ko waxee rek mel na ni tey waa Xelcom Daaru Manaan ñoo ànd ak seen i jëwriñ ne Xelcom Daaru Manaan ñoo ànd ak seen i tout tànk ñëw fii xoolal leen tool yi te day mel ni ku dégg kàddu sëñ Fallou gii day mel ni kon dina xam ni lii ñu def ëppoon naa bañ a def ndax mbir moom nañ ko waxee léegi boo fa jëmee ka lay wax ni la yoon wi mooy yoon wi gën a neex gën a baax kooku daf laa dimbali kon ñu ngi saakuwaat si ñiy dégg suñu kàddu bu baax a baax ñu dégg waxi sëñ Fallou ji bu baax a baax a baax a baax
muy lu si mel ni surtout li si mel ni nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee baatub soppe yi te di leen wax ne ñoom ñooy ñi am fula nag ñi ñuy tuddee soppee sëñ Saliou yi ndaxte lépp nekk ñu tuddee la soppee sëñ Saliou moom loolu wallaay loolu du lu ndaw kon nag ñu ngi leen si sant baax di tàllal ñëpp suñu loxo di leen wax ni saa suñ si àggee rek ñu fexe ba bàyyante xel bu baax a baax di wax ni ñu naan leen fii la yàlla dogal ñu nekk ay jëwriñ ñu def leen jëwriñ ndax njiit daa mënta ñàkk ndax ilimaan sax dinañ gis koo xamante ne amaana mu gën kaa ragal yàlla waaye moom la ñuy jiital kon tamit loolu rek mooy sabab ñaan leen fii la ak fee la kon ñi ngi saako képp koo xamante ne nii daal ñu ngi lay woowee soppee fa nga xamante ni fa la jëwriñ jaarloo rek ñu bàyyi si xel ndax liggéey bi tamit lu mu gën a sellee ñu gën see sellee kon buñ jógee sëñ Fall dañuy agsiwaat fii suñ jëwriñ suñ see jaw moom mi nga xamante ni tamit ñoo ànd macha allah di ñaan sama borom dooli taw feexam te gën a oyofal yaram bi bu baax a baax ndax lii mu def tamit pas-pas ak xam da liggéey sëñ Fall ni ko sëñ Fall waxee léegi si liggéey bi attan na lu ne moo ko yóbbee waaye amoon na ngànt loo xamante ni ngànt lu wér a wér la waaye mu ni déedéet la nga xamante ne nii mooy liggéey sëñ Saliou yërëmuma sama bopp yërëmuma si keneen te it wax na ni sëñ Saliou waxoon na ko ni waxoon na si jamono yi mi sant sëñ Thierno Diouf liggéey bi am kuy dogal ngànt sëñ Thierno Diouf di ko wax sëñ Thierno day mag dane ko liggéey sëñ Touba yërëmuma si mag mu mën a tut waaye yërëmuma si gone gu mën a gut ndax lan sëñ Touba moo am fay tey buñ fàtte ni sëñ Saliou moo waxoon jëf lu mooy sama mbir te jëf ju ne xam naa fayam kon ñu bàyyi waat xel bu baax a baax si loolu xanaa agsiwaat suñ seejaw rek comme di la laaj ba xam nan ngeen gën a waajalee liggéey bi comme moom daa bokk si nga xamante ni si jëwriñu Touba yi la bokkaat fii si jëwriñu tool yi kon moom la ñuy bàyyee kàddu gi mu indil ñu si ay leeral yu gën a leer suñu bopp suñ seex bisimilah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di jaajëfal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké di am mbégte lool di sant sunu borom ci dimbale gi ñu dimbale ba ñu agsi fii di sant it sunu mbokk yi nga xam ne jiitu nañ ñu ci li ñu waroon a wax lépp waaye noonu la ñu nuyoo sëñ Fallou mii rek ci njiitul sëñ Khalil Lo ñu jiite Lagan di leen jaajëfal ci turu Serigne Cheikh Mbacké di sunu njiit ñun ñi yaakaar Serigne Saliou ñëpp ko bokk yi jiitu waxee rek loo ca fas day mën nga koo am ci amin woo xam ne coono du la ca fekk lépp luñ yéene juñ fi indaale nag yàlla na sotti bala ñoo dellu ca kër yi di wax ne liggéey bi moom nii ngeen ko gisee lu ngeen xam la lu ngeen miin la mu mel ne niñ ko daan waajale baye boo ñu waajal dolli ci juróom-ñeent muy fukk ngir ñu mën koo jekku nu raw nañ ko daan jekkoo ndax wuti naag at yéen fi daan ñëw leen fi daan fekk wuti na lool kon loolee nag nañu ko bàyyi xel bu baax a baax te ni ko bokki defe ñu def ci yitt ak jom te jiital ci pas-pas ndax pas-pas bi mën naa yóbbaale jëpp yéene ju nit am yéene woon te mënoo ko pas-pas bi mën na koo yóbbu waaye nag di sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñu ne ñu yéene nekk ci sunu kanam ñu ñëw fi ngir seen jataay ñoom wala seen jëmm wala seen teewaay ndax mënoon nañoo toog na ñoom waaye ñoom nag li ñu wax ne yéen la jaral ñu lépp loo xam ne lu ñuy dëgmal la lu leen tey wanu yoon jaral nañu ñu sacrifice suñu bopp ngir ñu am ca yoon woo xam ne bu ñu ci accès duñ ci sonn moo waral sunu jataay bi ñëw ngir natt tool yi nan lañ ci war a ñëwee ak nan lañ war a jóge ba mën koo jekko te coono du ci am loolee nag mooy bokk yi nañu yokk waajtaay yi te gën a boole jëmm yi te feddali laxasaay yi te ànd ak yéene ak pas-pas bu dëggu te dëggal Serigne Saliou kat nii ko mbokk yi waxee daf ñoo dimbali gu wér a wér moom kat daf ñoo defoon moromam ba wan ñu sunu borom noonu la àndee woon ak ñun waaye am na noo xam ne su ko doxoon rek kenn ci ñun du jariñu waaye mooy lan mooy yillay mu defoon ñu morom ku ci nekk rek sëriñ bi mën naa wax rek yow ci dimension ba nga toll ba yóbbu la ci lëm la yéene mooy ñun ñëpp ak texe lañ yéene woon ko jariñu te ku ne xam ne ne ñoo ngi koy gis te sonnuñu loolee nag yàlla na dolli ko ba faw bokk yi ñuy fekk nag ngërëm li ñuy sàkk mu baleen fi ñu bàyyi seen lépp ak àddina yàlla nañ fi làqi ngërëm loo xam ne dana ommat lépp njariñ te fekk lépp lor ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi bég lool xëy na kàddu yi da du mën a gudd waaye sant nañ bég nañ ci teew gi ñu teew ci barab bii noonu yi ko Serigne Saliou waxee nag képp kuy dégg suñu kàddoo ku gis suñu jëmm ñoo ngi sàkk mu ñaan ñu ci wér ba li ñu yéene ci Serigne bi ñu mën ko te àgg ci ak mboolem jullit bu yéenee ñëw ak koo xam ne bëgg naa ànd ak Serigne Saliou ci lii mu woote ñu ngi tuub bu baax di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké yàlla na fi yàgg woote ñu yàgg wuy si te man lii mu bëgg ci njaboot gi ngir ñëpp jariñu ñu mënal ko manin woo xam ne saa bu ci njaboot gi àgg rek ñu gàttandoo leen raw na mu ko yéenee ñu ngi tuub bu baax di nuyu Serigne Khadim mi Serigne Sall Serigne bu soobee nga xam ne ñoom ñoo ŋànk daanaka li ëpp solo ci liggéey bi ñii bu ñu ñëwee wala bu yëf yi door dutuñ am jàmm ba keroog ñuy dellu ñun ñëpp la ñuy dellu suñuy kër teeg ñoom ñu nekk ci dellooy bagage ak
nekk ci lu nekk loolu nag war nañ leen a ñaanal te dooleel leen ci mooy ku ci nekk lay yombalal seen mbir nga jàppale leen mooy boo jëlee ndab na nga ko delloo si boo gisee luy jariñ ci la ñu nekk na nga fab jegeel leen ko ban mën koo jariñoo te coono ci fekk loolu daal maa ngi koy fettali bokk yëpp bu ci kenn doxe sañ-sañ bu ci kenn doxe ak yàq nañ ci doxe ak ndigal ak déggoo ku diisoo ci lépp ba lépp jàppandi ñu ngi tuub bu baax a baax di jaajëfal Serigne Cheikhouna mi ñu àndal di Xelkom net nga xam ne ñoom it ba liggéey bi dooree ba léegi amuñ jàmm ngir tasaare liggéey bi ak it bëgg bokk yëpp jariñu ci moo tax ñuy def yi ñuy def yàlla na yàlla barkeel seen site bi ba mu tiim mboolem site bu mas a jóg di tasaare diine wala islam wala lu jariñ ab jullit yàlla na ko seen site bi féete kaw ci barkeb Xelkom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Cheikh Diaw kàddu yi macha allah lii mooy dëgg liggéey sëriñ Saliou waa boog daa bokk si dëgg liggéey sëriñ Saliou ndax dañuy tuub sax si lii mooy dëgg liggéey sëriñ Saliou ndax sëriñ Saliou daa nekk koo xamante ne nii dëgg xam biram suñ Tuubaa rek ka def da ngay xam leen si biram di suñ Abibulahi bu sa wax léegi nag saa su ne dañ koy baamtu di ko barkeeloo muy waxam joojee du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal saa su ne moom la ñuy barkeeloo ba tax saa su waxtu yu jotee rek yitte wuñ mën a am wudul dem si tooli sëriñ Saliou yi farul si ñun ndax ki nga xamante ni dalaa def moroomam ba jëmee la si yàlla suñ borom kooku moom lépp loo mën a def lu dul delloo ko njukkal rek defoo la war te it may dégg bu baax a baax suñ Fallou Kandji di faral di wax ni koo ameel bor boo mënta fay koo xam ne da nga ameel bor boo mënta fay te nar kaa fay ana nooy def comme mënoo kaa fay xanaa loo am def sa looloo tax suñ digganteeg sëriñ bi kon ñi ngi soññewaat bu baax a baax di tàllalaat ñëpp loxo comme niñ leen ko waxee rek buñ jógee si suñ Seejaw waa Xelkom Darou Manane ñi nga xam ñoo daje woon fii tey doonay xool tool yi dañuy àgg si président suñ Xaadim Lo moom mi nga xam mooy président organisateur yi at yi yëpp mu jiite ko macha allah di ko ñaanal sa borom yokk ndëgëraayam te yàlla gën a yokk man-manam te yàlla yokk wéram ndax moom it daa doon koo xamante ni jëwriñ ju neex a àndal la te naqaree àndal lu tax mu neex a àndal mooy saa su ne daan la lii mooy njëriñ li tax mu naqaree àndal mooy saa soo yaafusee mu jug dem bàyyi la kon kooku dañ koy ñaanalaat bu baax a baax ginnaaw tamit bañ sante sëñ Saliou Sow suñ jëwriñ ak sëñ Mamor Kane di ko ñaanal baax ak mboolem koo xamante nii rek yaa ngi basé wu sa Xelkom Darou Manane rawatina bu féete Touba bi ñu ngi leen di santaat baax te di leen ñaanal di santaat bu baax a baax suñ site bii nga xamante ni mooy Xelkom net di si tàllal ñëpp suñ loxo di wax ni képp koo xamante ni bëgg nga lu la leer wala lu la gën a leer si liggéey kër sëñ Saliou kar ñu si site bii ñuy wax Xelkom net su boobaa bu soobee yàlla lépp dina fa gën a leer kon sëñ Xaadim bisimilah. waaye comme li suñu jëwriñ yi wax rek daanaka noonu mooy ñëw nañ xool si tool yi fekk si sëñ Fallou bi wax dëgg yàlla wax nañu wax joo xamante ni dal na suñu xel teral nañu tamit ganaan nañu wax dëgg yàlla bëgg nañ si ñoom ñoo ngi leen di ñaanal comme ni ko mbokk yi waxee ñu am ngërëm lu kawe barke sëriñ tool yi nag wax dëgg yàlla loo xamante ni yàgg nga koo def kon warul laa jaaxal gën a dolliwaat pas-pas bi rek ndax wuute na daal at yi ni ñu ko doon waaj ñu yokkaat waay caay di sant ñëpp di rafetluwaat wax moom nañu ko mën ñoo ngi jéggal wax dëgg waaw jërëjëf macha allah kon mbokk yi ni leen ko waxee woon rek kàddu yi foofu la tënkoo di santaat bu baax a baax sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou ak mboolem ay rakkam yi nga xamante ni ñoo ko féetee ginnaaw te sus ko rëkk te rëkkuñu ko moom it di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi moom mi nga xamante ni daa boot rakkam yëpp ba tax jéggaane wuñ dara ñun boot doo ngay sëriñ Saliou ndax ku ne xam na ni dëgg delloo njukkal sëriñ Cheikh def na ko ndax tey lii nii tum rànkewul ñu ngi ko sant waaye daa xaw ñi ko moom mu jox leen ko kon mbokki donga yi mbokki soppee sëriñ Saliou yi ñu ngi leen di woowaat si liggéey bu am solo bii nga xamante ne nii ñun de yëguñu lu ko ëpp solo si kaw suuf ndax dëgg liggéey sëriñ Touba la kon ñu ngi siy tàllaal ñëpp suñu loxo di leen si woowaat bu baax a baax di leen wax ni li leen waxoo rek la ñuy baamtuwaat muy képp koo xamante ni bëgg nga lu la gën a leer si woote bii ñuy woote ak fan mooy yoonu Xelkom fan mooy yoonu Lagan ñu ngi leen di wax ni leen karleen ni site bi ñuy wax Xelkom net kon ñu ngi tàllaat suñu loxo ñëpp di leen bàyyi loowaat xel liggéey bi bu baax a baax bàcc la ak jëri tooñ gerte tooñ gooñ waaw duñ pare nag te fàttalikuñ suñ mbokk soppe yi nga xamante ni nii saa su ne ñi ngi ànd ak ñun liggéey bi mën nañ si tudd ku mel ni waa Mbàkke nga xamante ni si njiital sëñ Saliou Samb ak sëñ Omar Ñeng mi nga xamante ni moom moo fay représenté dongay tarbiye yi si côté boobu noonu donc yeneen dongaa nga fa waaye nag moom moo fa représenté waa Daaru Manaan ànd kaak ñoom ko àndal ñëpp si njiital tamit suñu yaay Ndey Samb mi nga xamante ni saa su ne mi ngi ñuy jox bagage yi bool yi da saa soo ñëwee day wax ne la lépp lu aju si waañ bi mi ngi nii nga xamante ni dara du la si war loolu jëlal yóbbu indiwaat si jàmm kon ñooñu mu leen a bañ a sant di sant quand même ku mel ni waa Ndaamaatu
waa Ndaamaatu it wax dëgg yàlla ñu am solo si liggéey bi lañ ñu leen tàllal suñu loxo di wax ni saa suñ nee rek fa nekk ña nga fay ànd ak ñun si lan si yar ak teggin ak wan ñu ni liggéey Serigne Saliou bi gënul leen ñu koo bëgg kon ñooñ tamit fokk ñu sant leen bu baax a baax di santaat tamit bu baax a baax waa Tëli bu bees ñi nga xamante ni ñii ànd ak sëñ Daam Lo ak ñii ànd ak sëñ Alaaji Gueye ñu ngi leen di sant bu baax ñoom it lañ wax si waa Mbàkke wax ko si waa Ndaamaatu mooy wàccaat si ñoom waaye duñ mën a bàyyi kàddu gi te doxantuwuñ ba saam sant fa mbooleem ñi nga xamante ne nii ña nga fa ndax foofu daayira bu mag a mag ñoo fay jógee am pas-pas am yar am teggin si njiital sëñ Sall Dramé sëñ Moustapha Dramé sëñ Ibrahima Faye ak sëñ Jaase Diouf ak mboolem doo ngañ ko seeq sëñ See Joon sëñ Alaaj Joon fàttewuñ kenn daal ni lim bi moo mun tax matale lépp ndax buñ ko doon lim mën naa jël ayu bis te du mat kon day mel ni lim bi buñ si limee ñeen rek ñu yóbbaale ñu des ñeneen ñi nga xamante ne nii tamit dañuy ay ñoo xam ay dañ leen tuddee ñaare way barkeelu nga xam ay bonne volonté la ñuy doon dañuy dagg seen yitte jël seen i oto def seen carburant ñëw ñu ngi leen di sant di leen tàllal loxo waaye tamit transporteurs yi fàttewuñ leen benn yoon ku mel ni sëñ Mujja nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoo bokkoon nekk si daara ji yàlla def na at yi ñuy ñëw si liggéey bi yëpp day dagg ay yittey otoom jox ñu ko te mu ñu ko joxee duñu ko laajaat kon ñu ngi koy tàllal loxo te di ko sant bu baax a baax di ñaan sama borom yokk ko duñ fàtte tamit sëñ Xaadim Sarr moom sant bi rek moo ko yaax ndax moom waaye saa su ne tamit noonu lay demee si oto yi yitte ju kawe ak yéene ju sell la si àndal oto baa ngi nii ak ñi nga xamante ne dañuy yor seen oto yu ndaw yi di ñëw di ñu ko jox ñuy dem di wër tool yi ñëw di si dox suñu yitte ñëpp daal wax dëgg wax ji day gudd waaye sant mënta paase sant kon mboolem koo xamante ne nii yëg nga ni am nga ak bëgg si liggéey bi donc teewoo yëgal ni suñu kàddu cant agsi na ba si yow di la sant di la ñaanal sa borom yokk say tawféex yokk say ngëneel di jégaluwaat bu baax a baax mbokk yi di leen fàttaliwaat rek képp ku bëgg lu la gën a leer ñu ngi lay woo si Xelcom net wasalaamaaleykum wa rahmatullah